Mia Guissé ngeen ko xam si Mia nag fan yi dañoo gis ay live yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy def naan dafa nekk ak Farba Ngom xam nga di ci wax ku nekk daal bon di ko traité noo xamante ni ñenn ñi gëm nañ ko trop ñenn ñi tamit jàpp nañ ni lii marketing la ba Mia def benn post ak benn photo boo xamante ni muy annoncé ni bind ci fake news bind tamit benn texte boo xam ne mu ngi expliqué par rapport ñi nga xamante ni ñooy wax di yàq der mu sérieux si nag muy texte bi ngeen gis nii mu sérieux si torop ay Farba Ngom man dama papa xam nga expliqué yooyu juste que après boo avancé ci histoire bi da ngay gis photo bi nga xamante ni mooy cover bi photo bi mu yaa mi ngi yor ay journal waaw journal yi nag zoom naa ko waaye ci làkku arabe la ñu bind journal yi pour man tamit loolu ki def conception bi waroon na ko xalaat mënoon na jël ci journal yi nekk ci réew mi ndax journal ci réew mi bëri na ñu nga xamante ni dañuy wax ay fake news voilà mu gën ko jëmmal mais boo ko zoomé tey ay arabe rek nga gis ci foo yi ngeen zoom ko bu baax voilà xaw ma nag jubluwaay mais sama xalaat nag laa wax quoi. mais Mia réussir na li nga xam ne bëggoon na ko parce que pour man marketing la rek dafa bëggoon wane ni am na lu muy waajal ndax soo xoolee naka la problème di amee nga ni ñu lay tuumaal ni diw di la si tuddal naan ay da nga nekk ak Farba Ngom nga xëy def affiche ni da ngay génne benn son bu tudd fake news kon c'est-à-dire réussir na ci li nga xamante ni loolu la bëggoon muy marketing muy communication bi yëgal gars yi ñu attirer seen attention parce que moom boo xoolee xëy na information yi nga xamante ni dañ koy génne ci moom lu ci ëpp amul di ko tuumaal Mia nii Mia naa mu nekk ci coin alors xëy na message boobu noonu lu bëgg a jàllale waale mais réussir na ko ak ñi nga xamante ni à chaque fois dañoo attaché wu ci réseaux sociaux yi ñi ngi def ay live ñi ngi waxante lu ñaaw ñi ngi xasante ci ñooñu la ko jaarale moom Mia kon ni ngi xaar single bi te réussir nga nag ci li nga bëggoon parce que lii marketing kese la macha allah nag daf may faj ku mën a way koo xamante ni talent kese la donc ñi ngi xaar single bi encore une fois Mia Guissé gars yi acca yéen tamit seen réaction ci commentaire yi lii moyen de communication la maanaam marketing bu Mia di def pour li muy waajal la wala yéen da ngeen koo jàppee dëgg mooy Mia day génn Farba Ngom